bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ajmain asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki julli ji ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ndokkeel ci fukki fan yu mujj yi di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi ak ndokkeel yi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ci teg Cheikh Mouhamadul Fadil Cheikh Mouhamadul Fadil Bousso mi nekk ci boppu njabootu Serigne Afia di ko ñaanal di ñaanal kilifa yëpp jàmm ak tawfiq suñu borom boole ñu kàttanal ba jàmm yàlla yi ñu doon def ak yu baax yëpp ñu mottali ko te daje cee ngërëmul suñu borom ci barkeb Serigne Touba. waaw xam naa di nuyu bu baax nag ñi topp jotaay yi xam-xam yi nga xam ne ñu ngi ko doon jàllale ci page WhatsApp ñi topp jotaay yi xam-xam yi nga xam ne ñu ngi ko doon jàllale ci page waa kër Serigne Afia Bousso ak ci YouTube bi yëpp di leen nuyu di leen ziar di wax ne xëy na jotaay bi dafay ñëw rek di sof ci yeneen jotaay yi nga xam ne mbokk yi tàmbali woon nañ ko te Serigne Cheikh ubbi woon ko Serigne Cheikh Ahmad Bousso soxna Nafisatu toppoon ca Serigne Cheikh naa topp ca tey bii nekk jotaay bi nga xam ne incha allah mooy nekk jotaay bi mujj ci jotaay yooya ñu jagleel ko nag lu am solo loo xam ne it ñëw na ci waxtoom muy asakay muurum koor. xam ngeen ne asakay muurum koor day lu am solo ndax dafa am lu muy symboliser dafa am lu muy wane ci lislaam bokk na ci li muy wane mooy ne jaamu yàlla gi ñu duggoon ñu ngi koy waaj a génn. bokk na ci li muy wane it mooy jullit ñi ndigal loo xam ne suñu borom digaloon na leen ko soññoon leen ci ñu góorgóorlu ci ba ciy génn waaye génn ci ak jàppaloo ak tamit bennoo nekk benn muy aspect boo xam ne dafay wane ak solidarité ci suñu diggante. asaka yi murum koor nag comme ni ñu koy waxee yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko farataal moo ko def muy warteef di warugal ci jullit bu ne. kañ la ko farataal atum ñaareel ci gàddaay gi mooy rek kon at mi nga xam ne ci lañ farataale koor at mi ñu farataale koor ci la yonente bi sallallahu alayhi wasallam farataale asakay murum koor. ñu wax ne it buñ ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko farataal rek yëmu ci waaye bu ñuy xool lu ko mën a tegtale ci alxuraan dañ ko cay fekk. nettali nañ ne imam Malik daana wax ne fu ñu déggee suñ borom di soññee ci julli ak natt azaka di ko lëkkale rek nañ xam ne azaka jooja muurum koor da cee dugg. wa aqimu salaata wa atu zaka wala aqimu salaata wa atu zaka yi ngeen di dégg yëpp zakat googu day dugal azakay alal yi waaye dafay dugalaale azakay muurum koor kon noonu la tëdde kon farata la. léegi nag kan lay farata ci moom kan moo ko war a génne. dañuy wax ne bépp jullit daf laa war moo xam ngay góor moo xam ngay jigéen moo xam ngay ndaw moo xam ngay mag. dañuy wax ne sax ne ba ci xale bi nga xam ne dafa juddu te fekk waxtu wi ñu war a natte asakay muurum koor weesoogut dañ ko war a nattal kon ñooñu ñoo ko war a génne. kuñ koy jox mooy képp koo xam ne as góor nga di jullit ba noppi soxla ko di faqiir. jamono yi jaam daan am dañu daan charte as gor waaye léegi jaam amatul kon mën nañoo wax ne kiñ koy jox ñaari charte rek la amee mooy na amu jullite mooy na nekkub jullit waaye nag na amuk faqr mooy na nekk koo xam ne néew ju doole la nga xam ne amut lu mu dunde wala boog bu ko amee lam am doyu ko. ci luñ koy génne yonent bi sallallahu alayhi wasallam limoon na ay mbir yoo xam ne bi ko borom xam-xam yi dajalee ak yañ cee boole mën na juróom-ñeenti mbir rawatina ci masab imam Malik. bokk na ca lu ñu tuddee xamx bokk na ci lu ñu tuddee sha'ir muy dugub ak lorge ak lu mel ne mboq ak lu mel ne fromage lu mel ne zabib raisin lu mel ne tàndarma ak yu mel noonu. lim nañ daal ay mbir ak ceeb ak yeneen yoo xam ne buñ ko wàññee mën na juróom-ñeenti mbir. ñu ne juróom-ñeenti yooyu ci lañ koy génne. képp koo xam ne war ngaa génne asaka yi muurum koor da ngay xool la ëpp ca barab ba ngay dunde la ëpp ca la ñuy dunde nga génne ko ci. moo xam tàndarma lañu ëpp lu ñu dunde moo xam yàpp lañu ëpp lu ñu dunde moo xam ceeb lañu ëpp lu ñu dunde wala dugub wala laneen ak laneen.
mu mel ne nag bu ñuy xool kon suñu gox goxaan yi suñu dëkk bi ñu nekk wala suñu réew mi dafay mel ne booy xool ay barab la ëpp ca lañ fay dunde mooy dugub waaye booy xool yeneen barab la ëpp ca lañ fay dunde mooy ceeb. kon nit ki génne asakay muurum koor mooy xool barab ba mu nekk ak la ëpp ca lañ fay dunde mu génne ci asakay muurum koor. bu dee ceeb baax na, bu dee dugub baax na. nu muy toll Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko mooy saa lay nekk saa nag dañuy wax ne mooy ñeenti mudd dañuy wax ne mooy ñaari loxo yuñ tàllal yoo xam ne ndawut ba mu ëpp rëyut ba mu ëpp, tàllaluñ ko ba mu tàlli lool waaye tamit ngëbuñ ko ba mu ngëbu. kon daal ñaari loxo yu yamamaay yoo xam ne tàlliwut lool waaye ngëbuwut lool, boo ko boolee natt ko sotti loolu mooy mudd. léegi nag danga koy sotti ba muy ñeenti yoon mooy tolloog saa. waaye mu mel ne bokk na ci tawfiix ji nga xam ne suñ borom defal na ko xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nattuwaay ba nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan natte muy saa boobu, gannaaw bi mu bàyyil ko fi saxaaba yi bàyyil ko fi taabi'oon yi, nattuwaay yooya law na ba egsi ci ñu baree bari ba ci sax suñ gox goxaan yi da ngay gis ñoo xam ne dañ koy am muy nattuwaay boo xam ne boo ci nattee asakay muurum koor mën nañoo jàpp ne mooy tolloog bopp bu ne. kon ci loolu lañ koy génne. liñ ci laaj bi fi samp foofu nag ndax manis na génne xayma ji, mooy boo nee ceeb nga koy génne wala dugub wala mboq wala yaa xam daal la ëpp ca fa nga nekk la ñuy dunde, ndax man ngaa jël lu tolloog loola ca xaalis nga génne ko wala déet. loolu ak wuute da ci am na ñu ne tënku ca cosaan la moo gën, ndax xadiis yi yooyu la tudd mooy juróom-ñeent yooya bu ko génnee mooy la ëpp ca la nit kiy dunde. am ñu ne tënku ca loola moo gën, am na ñu ne déedéet dañu xool rek jubluwaay bi, te jubluwaay bi weesu wutoon da Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon mooy dañ koy joxe ngir mën a woomuloo wala mën a fexe ba ki nga xam ne moo néew doole woomal ba du soxla di génn ci bisub ayit bi di laaji wala muy tàllal loxoom. kon nga gis ne boo génnee xayma ji génne ko ci xaalis da nga dàkk jubluwaay boobu. te tamit li ngay def du génn texte yi nga xam ne moom lañ tuddoon, ndax yooyu yëpp dafa amoon lu taxoon ñu ko doon wax, dafa amoon nit lu taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ko yoonal. nit bu fekkee dafay dund ci barab, loolu ak yeete la, nit bu fekkee ne dafay dund ci barab boo xam ne la muy dundee dafa am ay qualité yu wuute, comme lu mel ne suñu barab yi nga xam ne ceeb yi ak dugub bi dafay am qualité yu wuute, dañu xool moom la muy dunde bu fekkente ne qualité ba gën lay dunde, la gën mooy mu génne ko ci qualité booba. wala Muxtasar Xalil doon wax naan wa min xuutihil ahsan. bu fekkee la muy dunde dafa nekk qualité ba gën a suufe, te la ko waral mooy dafa xëy na qualité ba gën a kawe daa baaxut ci moom, wala da ko bàyyi ginnaaw ngir dëdd wala yu mel noonu, boobaa duñ ne ko da nga koy génne ci yow li ngay dunde, ndax li ngay dunde nii yow la neex wala daa mënta ñàkk ci yow. waaye bu fekkente ne la muy dunde nag mooy qualité ba gën a suufe te la ko waral mooy ak ñàkk wala néew doole, boobaa mën na koo génne ci qualité booba. dañu xool daal kon xaalul muzakki ki nga xam ne mooy natt asakay muurum koor yi, ak tamit jëmmi la muy dunde ndax lu yéeg la wala lu wàcce, ndax lu am qualité la wala du lu am qualité. bu fekkee lu am qualité la te mu koy dundee mu génne ko ca moo gën, comme bu fekkoon ci ceeb bi gën a cher lay dunde mu génne ko ca moo gën. bu fekkee ceeb bi gën a yamamaay lay dunde mën na ko caa génne. bu fekkee munta am ceeb ba gën a kawe, bu fekkee ceeb bi gën a suufee lay dunde te li ko waral mooy ak néew doole, boobaa mën na ko caa génne. waaye fekkee la ko waral du néew doole, day daal di da koy génne ca ba gën a ëpp doole. nit ku ne yaa koy génneel sa bopp ak képp koo xam ne da nga leen njaboote. ñu ngay njaboote te lislaam sant la waral ci yow nga leen di dundal, te loolu mooy sax njabootu bopp, say doom yu góor ba keroog ñu nekk mukallaf, say doom yu jigéen ba keroog ñuy dugg néegub sëy, ak sa ñaari waajur bu fekkente ne dañoo amul doole. borom fuqaha yu boole ca bu fekkente ne sa waajur wu góor dafa am soxna su bokkut ak sa waajur wu jigéen tamit, te sa waajur wu góor néew doole, yow yaa koy génneel asakay muurum koor, génneel soxnaam soo sa muurum koor. kon nit moo koy génneel boppam, génneel ko ku mu war a dundal, mooy ñett ñooñu ma wax, ñetti xeet yooyu ma wax.
bu fekkente ne dafa am ku muy dundal waaye ak dundam waru ko dañ koo sopp rek wala dafa gën rek lu mel ni comme suñ kër yu mag yi ni muy demee nga xam ne nit day am ay mbokkam ay mbokki jegeñaaleem am ay mbokki soxnaam am ay surgaam yu muy dundal bu boobaa mën na leen koo génneel bu ko mënee bu leen ko génneelee it mu wax leen ko bañ xam ko bu fekkee génneelu leen ko it mu wax leen ko bañ xam ko bu ko defee ñoom ñu mën koo génne. kon ci gàttal wax nañ azaka yi muurum koor mooy lan wax nañ atte bi te mooy farata la wax nañ kañ lañ ko faratal muy atum ñaareel ci gàddaay gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko faratal wax nañ li mu toll muy ab 100 lay doon wax nañ ki koy génne te mooy bépp ab julli rek sartuñ ci mu nekk mukallaf ki ñu koy jox mooy képp koo xam ne as gor la ba noppi nekk ab jullit ba noppi soxla ko wax nañ tamit ci yiñ koy génnee kon xëy na li ci des mooy kañ lañ koy génne heure bi ñu koy génne dañuy wax ne am na heure bu ñu sopp am na heure bu dagan am na heure bu dagan heure bi ñu sopp mooy bis bi ñu wori bu ñu salaatoo mooy bu fajar fenkee ba keroog ñuy julli diggante boobu mooy heure bi mu ware heure boobu ci lañ ko war a génne nga xam ne kon da ngay gis ne suñu gox yi ak suñu dëkk bi kilifa yu baree bari borom kër yu baree bari noonu la ñuy def dañ koy génne ci guddi gi teg ko ci fu jàpp ni foo xam ne faqiir bi dana teel a ñëw jël ko loolu lañ gën a taamu loolu mooy moom lañ gën a sopp waaye nag am na ci borom xam-xam ñu wax ne manees dagan nañu génne ko avant bisu korité bi lu tolloog ñaari fan te mooy bu fekkente ne koor gi dafa nekk ñaari fan ak juróom-ñeent wala avant bisu korité bi lu tolloog ñetti fan te mooy bu fekkente ne koor gi dafa nekk fanweeri fan waaw dafa nekk fanweeri fan kon kii koy génne moom mooy xool rek bu fekkente ne génne ko ci yooyu ñu tudd moo gën moo ko gën a jàpp ni moo gën a tamit ki mu koy jox loolu moo gën ndax mooy cosaan bu fekkente ne génne xayma ji génne ko ci xaalis moo ko gën a jibu waaye moo gënal ki mu koy jox ndax moom la gën a soxla rawatina bu fekkente ne dafa nekk ci yenn réew yi nga xam ne lu mel noonu du fa yomb comme ñi tukkeeg yu mel noonu mën nañ ko génne xaalis wuute gi ñu ciy dégg daanaka du wuute gu am solo gu mata gu jar a bàyyi xel lool kon daal yaakaar naa ne ci gàttal mën nañoo tënk loolu ci azakay muurum koor muy nag lu am solo loo xam ne dafay symboliser lu baree bari ci lislaam di symboliser ak mën a dimbalante di symboliser ak mën a ànd ci ak jaamu yàlla di symboliser tamit engagement boo xam ne jullit ñi ñu ngi koy am ci lépp loo xam ne suñu borom daf leen koo digal waaye tamit di symboliser di yem ci ay ndigal ba noppi di bañ a jege ay tere ndax koor gi suñu borom moo ñu ko digal loon bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee daal di farataal azakay muurum koor te fekk am yeneen yu ko mën a tegtale ci alquran borom xam-xam yi it biñ ñëwee dëppoo ci kon muy lu am solo moo xam ne loo xam ne ñëpp ma war nañ koo fonk képp koo xam ne gis nga ne njaboote nañ la nga bàyyi xel ndax génneel nañ la ko wala génneeluñ ko képp koo xam ne gis nga ne njaboote wuñ la wala yaa yor sa bopp tamit nga góorgóorlu ci ba génne ko ca nam la gën a jiboo ci àtte yooyu ñu ko waxee kon ñu ngi santaat bu baax a baax di jégalu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu